ku tuuti la ñuul 1,50 m dépassé wu ko fonk loolu casquette tax saa su ne dina teg benn ci bopp ji Modou Fall wala Boy Djiné mu ngi juddu atum 1987 léegi mu am fanweeri at waaye boo ko séenee ñu rowu ko demul école daara Serigne Mor Mbaye Cissé bu Diourbel la xam alkoraan gi mu jàng teewul mu dëng mbirum sàcc lañ ko gën a ràññee bu muy toll ci fukki at ak juróom benn la yoon njëkk dal ci kawam mu ay loolu ci lu soxal électronique benn dëkkandoom jox ko télévision ngir mu defaraat ko mu faf daw ak télé boobu at yi di dem Modou Fall tàmbali sàcc yu mag yi atum 2009 bi ko police tegee loxo ci la tàmbali dëgg nekk Boy Djiné ndax jot na rëcc ñaari yoon laata takkadeer yi tegaat loxo ci moom bu mu tëdd kaso ba noppi ñu féexal ko mu génn ak alal bu takku ay camion auto Mercedes BM ak yeneen i alal li yëpp bokk ci li mu jëlee ci ñawteef yi mu doon def tolof-tolof yi mu am ak yoon terewul mu noppaleeku ci liñ ko gën a ràññee ci lu yàggut dara police tegaat ko loxo sàcc ba léegi waaye bile yoon am na ku ci ñàkk bakkanam ci goxu Njaareem fi mu dëkk li ni mel bett ñu bëri ndax dëgg la mooy def liñ koy tuumal yépp ndax foofee ca Njaareem ñu bëri benn seede la ñu am ci moom mooy gone bu noppi la kenn ci ki ñu jokko ci téléphone bi di dëggal li ni mel nee na Boy Djiné dafa cool amul doole pour xeex waaye ragal na bis mu faat nit ndax fu mu toll léegi day yor fetal sëy na divorcé takkat jabar waaye ñàkk doomam benn semaine gannaaw bu mu ganee ci àdduna ci bu muy mujjee rëcc kaso itam Boy Djiné jële ne ci gaañu ci tànk bi ndax bu muy tëb muru kaso bu Diourbel dafa daanu ci pont rëcc yi muy rëcc nag laalewul dara ak kentaan dafa fekk léegi Modou Fall dafa bëri xaalis bëri doole xam ñu bëri tax mu am ay complice